aca ndeysaan i leya nuun ne Ady Thiomby a siɓa o jane Ady Thiomby a siɓa o jan Ady bu Thiomby siɓa o jan l'entrée de Ady bu Thiomby wa Ady Thiomby mi ndeysaan état bu doy war la indi Allahu akbar jëlal ma Ady Thiomby indi na état de forme boo xamante ne ndeysaan boo ko gisee doo laaj ana mbër ma kokoy Ady bu Thiomby ndeysaan yàlla Thiomby ko ngog de waaw waaw état de forme bu doy war la indi l'ouverture de Ady Thiomby waaw waaw aca ndeysaan kam gel na sa joga xewtaade tout droit